histoire bi ma leen nettali tey maa ngi ko jëlee ci sama waajur bu góor yàlla na yàlla guddal faram te yokku ko wér mu xamal ma ne dafa am benn dëkk boo xamante ne ña fa nekk yàlla daf leen may teranga lool maanaam ñu riche ba tax képp ku amul ni ñoom dañ lay xeeb ci biir dëkk ba yàlla def ne am na ñetti personnes yu fa nekk yoo xamante ne yàlla mayu leen teranga comme ni mu ko mayee ñeneen ñi ñoom ñi am commencé di dugal xeebal ci seen diggante ak ñi ñàkk ñetti nit ñooñu loolu gëne leen nag ñu génn dëkk bi pour uti ji bi yàlla defee ñoom 3 personnes ñu génn dem liggéeyi yàlla tijji seen buntu wërsëg ci foofu ñu nekk yàlla def ñu liggéey ba am valeur boo xamante ne mën nañ cee jënd ay nag ñoom ñetti ñooñ ku ci nekk jël xaalisam dem jëndee ko ay nag ndax kat nag mooy richesse loolu defe naa ne dégg ngeen ko nee nañ nag moom richesse la kon looloo waral ñoom ñu jël xaalis boobu ñu am dem jëndi jee ko nag ku ci nekk commencé di yar sa nag ñoom ñett ñaar ñi yàlla def seen nag yi bëri lool maanaam nag yi di jur ba bëri lool kenn ki moom ñett nag kese la ko yàlla jagleel ñoom ñi am nag yu bëri nag commencé di xeeb borom ñett nag yi takat xeebeel moo taxoon ñu dawee seen dëkk pour uti ji waaye bi leen yàlla mayee teranga rek ñoom commencé nañ di xeeb borom ñett nag yi ñu jël décision nag pour dellu seen dëkk ñoom ñi nga xam ne ñoo yor nag yu bëri ñu wax borom ñett nag yi ne ko doo